jërë ngeen jëf mbokki internet di baaxoo seetaan info réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal bu baax tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne Cheikh Fall fas yéene waxtaane rek actualité yi nga xam ne romb na ci biir réew Sénégal ñëpp xam ne coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak coow yi nga xam ne jot na ci jot ak déclaration bi nga xam ne président Macky Sall defoon na ko lépp rek moom mu nekk ci parti bi di APR ñu fas yéene waxtaane moom tey waxtaan bu am solo lépp rek ci biir actualité Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar bu baax soxna Ami nuyu waa info réew mi yëpp di ziar ñi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan à travers votre site. Cheikh yaa ngi nekk biir APR temps yi coow li bëri na ci biir APR ñëpp gis nañ ne coow Ousmane Sonko li ñu bëri ñu ngi doon wax naan dil la moo nekkoon ci biir waaye bala ñoo dugg ci biir APR nañuy jaale ki nga xam ne mooy Thione Seck ñu gis muy ku ràññeeku woon ci biir réewum Sénégal ñu gis mu génn àdduna di ko jaale bu baax waa Ramadan rawatina doom ji di Wally Seck di ko jaale bu baax di ko ñaanal yàlla suuf si Yoff sa mu tëdd yàlla na ko gënal ci barke Seydina Muhammad. waaw di ziar d'abord ñëpp di ziar suñu kilifa xalifa général des Mourides Cheikh Ahmadoul Mountakha di ziar xalifa des Baye Fall di ziar sama sëriñ di ziar également ñëpp comme ni nga wax rek ci réew mi fan yow ku ne xam na ni doy na waar mu nekk at moo xam ni vraiment at mu doy waar la ak mbas mi ak li fi xew yëpp Thione Seck aussi tamit yàlla dogal mu nekk koo xam ne ku wàcc la démb moo xam ni sénégalais yëpp vraiment xam nañ baaxam xam nañ yaatoom aussi tamit xam nañ nitu aar la woon te seede yi vraiment yëpp positif mais àdduna nag moom noonu la demal maa ngi ñëw rek yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam te yaatal bàmmeelam. ñu ngi koy jàll. dafa mel ne jaal yi dañ ciy continuer ba tey ndax bu ñu nee Thione Seck rek xel yi faaw mu dem ci fukki doomi aadama yeeg benn yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci jamono yi ñu toll nga xam ne mooy manifestation yi nga xam ne amoon na fi suñu yaakaar tey ëllëg Serigne Mountakha Bachir mu yëkkati li nga xam ne mooy juróom fukki million daal leen koy jox seex rafetlu gi ak ñi nga xam ne jot nañu génn àdduna ci li nga xam ne mooy manifestation yi nga xam ne amoon na fi. di sant yàlla bu baax di sant Cheikh Mamadou Mountakha acte bii mu def acte bu mu yàgg def la ku ne xam na ni li jaar ci réew mi bari na ci boo commencé ñi amoon jafe-jafe ci biir gaal gi ak incendie bi nga xamoon amoon na ci marché Ocass ak inondation yi ak mbas mi ak yépp rek kenn ku nekk gis sëñ bi contribution boo xam ni def na ko ci mu nekk loo xam ni lu rafet la loo xam ni vraiment dañ koy rafetlu lool di xam ni moom vraiment suñu sëriñ la suñu kilifa la mais vraiment patriote la que chaque fois mi ngi wane le bon exemple ci yoonu murid bi yépp daal vraiment loolu doom dañ ko ci sant ko ci gërëm yàlla na ko maamam Cheikhul Khadim fay may ko fanu gudd nag maanaam mu yàgg lool ci xilaafa gi ndax yore ni vraiment ñëpp ko rafetlu ñun ñëpp daal suñu xel dal na mu nekk koo xam ne tamit boo seetloo day suivre information ku xam lu xew ci réew mi la ñu koy sant bu baax ci fànn yi nga xam ne yëpp doxal na ko benn bi nga xam ne moo ci njëkk mooy bi nga xamee ni réew mi yëngu na dëgg ñaan na intervention au niveau du président ba ni oyofal gi am na ci président aussi tamit déglu maanaam ñaan gi ak appel boobu bu baax parce que dégg na ko ba tax na mu oyofal li mu oyofal aussi loolu jàllaat mu demaat opposition bi aussi amoon na lu mel noonu ci wàllu bay waajalaat beneen manifestation sëñ bi ñaanat leen ñu bàyyiwaat kon donc ñu ngi remercier bu baax président ci bàyyi gi nga xam ni bàyyi na ñu ngi remercier tamit opposition bi ci bàyyi gi nga xam ni bàyyi nan ndax loolu tamit vraiment xam na jox na suñu sëriñ cër ndax jàmm moom moo gën lépp daal. ayca comme ni mu ko waxee rek Serigne Mountakha Bachir ñu gis tànki jàmm yi nga xam ne dox na ko bu baax a baax ba nga xam ne mën naa ne la réew mi lépp sedd na ndax Sénégal suñu gaal rek nañ ko joowandoo ñun ñëpp rek tey nag dañu jàkkaarloog Cheikh ginnaaw bi ñu jaalee ñi nga xam ne génn nañu àdduna ci manifestation yi jaale ki nga xam ne mooy Thione Seck waaye dañuy continuer rek waxtaan ci wàllum actualité ñu gis Cheikh réew mi yëngu coow li bari ba fukki doomi aadama ak benn ñàkk ci seen bakkan ci benn nit wala ñaari nit tey noo jàngatee coow loolu ñu bëri ne complot la yow nga nekk ci biir APR noo ko jàngatee. bon comme jaale ji tamit ni nga waxoon rek ñu ngi jaale waat ñëpp parce que xam nga benn bakkan rek ëpp na ci réew réew mi ku ne xam na ni jaxasoo woon na te it am na ay lu bare bare comme ni ko ministre de l'intérieur waxee ak ñeneen ñi am na lu ci lëndëm parce que loo gis ci àdduna rek am na lu ñuy wax ak lu ñu dul wax dans tout discours il y a des dits et des non-dits et en général les non-dits sont plus importants que les dits c'est ça qu'on appelle l'État ay secret d'État day am. mais gis nañu daal am na lu waral mbir mi am na jaxasoo goo xam ne am na ci ca yaakaar naan daal lu mënoon a ñàkk la te bi ndey ba tollu fii xam nañ ni daal loolu am na lu raxam ci biir daal voilà tey ñëpp mujj nañ conscient ba xam ne loolu moom lu dañ la. yéen lan ngeen jàpp de moo raxoon ci biir lan ngeen jàpp politique la wala Ousmane Sonko dañ ko complot comme ni ko ñu bëri waxee ndax ñu bëri nee nañ dossier bi complot la. bon complot la. du complot kooku man duma ci mën a sori
mais li nga xam ni daal moom man mun naa ko assurer mooy je sais que le président Macky Sall du suñu patron en politique man yaakaar naa moom ak complot ci wàllu woowu parce que li koy xaar ci réew mi bari na liggéey bi koy xaar ci réew mi bari na ba jaaxal ñëpp donc yaakaar naa nekk ci loolu concentré wu ci laa gën a gëm ni ay problème mu complot la beneen bi nga xam ne moo topp tamit Ousmane Sonko en tant que acteur politique je me dis que tey bu fekkee tey tuuma dafa am xam nga tuuma mooy koo xam ne dana laa jiiñ dara moo xam def nga ko moo xam defoo ko mais justice convoqué la nga war a dem uyu ji man je me disais que dem uyu ji moo nekkoon li nga xam ne moo war a nekk tranquillement sans bruit. uyu woon na yéen a gàllankoor uyu ji. ci laa jëm ak yow xam nga uyu gi avant muy uyu ji bul fàtte ni def na fi ñetti sorties yoo xam ne sorties yu mag a mag la. non day yëglu non xam nga d'accord naa parce que xam nga. kuy dem di wuy ji faaw nga yëglu say mbokk say am di jàmm xam ne yaa ngi wuy ji. d'accord naa xam nga moom naar bi ne ko fuuf mbéj dafa yuuxu wuti gànnaar ñu ni ko fi nga wuti nag mu ni fi laa ëpp yaakaar loolu man am gone man nga ko dóor mënu ko tere ma yuuxu d'accord naa mais tey li ma dul d'accord du ma cautionner mooy maa ngi wuy ji sénégalais yi génn leen ngeen xeex c'est ça qu'il a dit clairement def na ñetti sorties yoo xam ni benn bu ci nekk rek ci diggante wuyu bee convocation bi ci la affaire bi am. da nga jàpp ne moom moo xeexloo sénégalais yi. non mais loolu kay il a été très clair Ousmane kay li mu def kenn amul moom loolu kenn amul loo ci werante mooy benn ñaareel bi nga xam ne moo ko topp il faut tamit ñu xam ni ñun maanaam li am tamit am na benn part de responsabilité boo xam ni c'est au niveau de la présidence parce que le président Macky Sall aussi li coow li bëri bataille psychologique bi wala bataille de communication bi bataille médiatique bi Ousmane Sonko daf ko gagné te mënoon na ñàkk c'est-à-dire que Ousmane bi ñu ko convoqué ak diggante assemblée nationale bi ak dindi mbalaayu kiiraayam ak wuyu si man def na fi ñetti sorties président Macky Sall foofu dafa tabbi ci piège bi parce que de ce fait que Ousmane Sonko def loolu pare moom mu def déclaration te moo ko wax ni man bu ma sañoon bu ci kenn parce que c'est un dossier politique d'accord mais ñun tam dañuy politique njuumte li nga xam ne mu ëpp ci affaire bi ba mu ëgsi fii je me dis que le président Macky Sall responsable la ci loolu parce que communication bi waroon a am au sein du parti communication bi waroon a am au sein du gouvernement loolu su amoon kon bataille médiatique bi nga xam ne Ousmane Sonko gagné na ko kon mën na bañ a def. waaye mujj ngeen wax commencement bi lañ ci noppi woon waaye mujj nañ gaaw daw di wutali télé yeeg site internet yi. loolu mooy li nga xam ni moo wóor woon a nekk parce que gars yi waruñu woon a xaar loolu c'est-à-dire que président Macky Sall moom le président de la République d'accord nañ loolu c'est le président du coalition comment dirais-je Benno Bokk Yaakaar de la coalition Benno Bokk Yaakaar mu nekk président aussi APR mais taxul moom parti bi président Macky Sall moomul parti bi daf ko bokk ak ay nit. bu ñuy wax un conseiller loolu lay jariñ nit ki sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni néewuma de du ma juum mais saa su ma juumee ñu baree bare danañ juum c'est-à-dire que boo amee ay conseiller boo xamee def nga loo xam ne waroo ko def wala nga wax loo xam ne waroo ko wax war nañ la ni la carrément lii de waroo ko wax ma ne su ma sañee du ma defee nii wala au moins le président de la République mu solliciter ñi nga xam ni ñooy cellule de communication bi ci wàllu politique ba tax ñu du demee nii mais nag noppi leen ñëpp noppi tey am na ñoo xam dañ cee profité parce que ban waree wax yàgg na mais tayit ci biir loolu bi ñu dee ba tàmbalee wax aussi pas mal de personnes nga ci gis ñoo xam ne ñi ngi wax te ñu bari dañu ko seetaan président dafa wéet ci mbir mi bu baax a baax ca mënoon naa ñàkk te xam nga baadoo la ak ñàkk ngor weesuwul tey yow nga ni da ngay def politique lekk teraangay nit ba nopp bàyyee ko ak ay noonam nit ki doo lekk teraangaam bàyyi ko. da nga jàpp ne ministre yeeg yenn yi nga xam ne dañoo wër président Macky Sall dañu daw bàyyee ko coow li. mais loolu mooy mbir mi parce que président de la République dafa wéet ci mbir mi dañoo lekk ay teraangaam bàyyi ko ak ay parce que li ñuy ragal mooy détails yi am tey mënuñu jël tey jox la ay privilèges yow nga da ngay politique benn situation politique posé wu ci réew mi ngay porteur de voix nekk ko nga xam ni ngi dañ la xam ngay daw les débats télévisés di daw WhatsApp yi di daw Facebook yi réseaux sociaux yëpp nga écarté wu ba amul benn cellule boo xam ne ñu ngi la ci gis te it bul fàtte le président de la République ci biir parti bi ak ci biir gouvernement bi génn na ay moyens yu mag a mag ci wàllu communication moyens yu mag a mag na moyens yooyu ñan ñoo ko yor fu ñu ko dugal lu ñu ci def mais loolu sont des choses yoo xamante ne dañ ko soxla xam parce que mooy yoon on a besoin d'une très bonne communication te it loolu li ko waral yëpp mooy ay bokkat yoo xam ne dañoo nekk ci ginnaawam ak ñu nga xam ni amuñu volonté ak ñu nga xam ni tey su ma ñemoon a utiliser mot bi damay xam ni tey ñoo xam ni bu ma ñemee wax ba wax ni ay traite lañ c'est ça parce que nit ki bal yi tàkk rek nga daw loolu man d'accorduma ci xam nga bu njëkkoon àdduna li fi amoon ay bali fetal moo amoon sama ñoom maam
guerre lañ fi nekke woon maintenant bali fital amatul wax ju ñaaw moo am wax ju ñaaw jooju ku ko attanul kon yow c'est-à-dire que bu la bali fekkati bi tam da ngay sàqi. Je profite de l'occasion pour wax le président de la République Macky Sall ni ko li am waxuma ci Ousmane Sonko Adji Sarr ak moom non li am il faut mu am bàyyi xel ci situation politique gu réew mi li ma bëgg wax mooy jafe-jafe yi li tax mu ëgsi fii président dafa war na maanaam dafa am loo xam ne dafa obligation la ci moom mooy réconciliation avec sa famille politique. Il faut président def loolu réconciliation avec sa famille politique lu war a nekk la réconciliation avec sa jeunesse mais au moins il a été très franc de ce fait que mu génn wax ni réew mi am na jafe-jafe emploi Sénégal am na problème emploi il y a trop de chômage loolu aussi wax na ni moom dana am lu mu indi pour dimbali nit ñi ci problème mu chômage boobu créer emploi mais des fois dina indi ay solution yoo xam ne da koy indi pour résoudre benn problème solution yi day indi beneen problème nga jàpp ne projet yi nan lañ ko war a tëralee ba nga xam ne askan bi dinañ ci gis seen bopp rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo wàccoon ci tali bi. xam nga ñun c'est-à-dire que secteur informel mooy créer emploi li ma bëgg a foofu mooy Sénégal mbay mi ngi fi sàmm mi ngi fi commerce bi mi ngi fi mais dafa bari ay pêche bi mi ngi fi secteur yëpp benn boo ci jël toppatoo ko rek mën na créer emploi yu bare mais li nga xam ne moo fi nekk tey gis nañ ni ANPEJ ak i PAPEJ je ne sais pas ak i DER mais yëpp dafi am na ministre spécial boo xam ni ministre de l'emploi et de la formation professionnelle loolu yëpp day am président créé na loolu yëpp li nga xam ne moo ci nekk ci nga xam ne moom c'est le pire mooy bu ñu fàtte ni DER bi timit nañ ci wax man gisuma njëriñ li am na amul gisuma njëriñ li. DER bi yow gisoo njëriñam. DER bi gisuma njëriñ li ndax wax naa ko du fii laa ko njëkk a waxee. yow da nga bokk ci ñuy créer emploi yow yaa ngi yor loo xam ne tey jii mën naa ne la ñu bëri ñi ngi ciy jóge di dem partout dans le monde yow nga ne bokk DER bi gisoo ci sa bopp loolu nu mënee nekk. non man créer emploi dama ko yàgg a def man xam naa mu néew mu bari créer naa emploi yoo xam ne chaque mois dina tal seen loxo ma teg la ma cay teg tey bàyyiwuma dara maa ngi ci li nga xam ne lépp loo xam ne point la boo xam ne boo jàppee dina am développement man maa ngi ci loolu moom dell da ba ma ko dimbalee mais fi ñu toll mooy maanaam nit ñi dafa am loo xam ne il faut président jël ci ay mesures du ko bàyyee kenn da ko jël ay mesures yoo xam ne mesures yu sévères lay doon mooy mënuñu nangu tey jeunesse Sénégal bii tey président da jël ay fonds di leen ko jox ay financement ñu koy lekk te doon fay da ko lekk doon fay rawatina nag ñun waa Bawol ñoo gën a am problème boobu boo seetloo tey chiffre d'affaires yi nga xam ne ci problème mu paiement DER yi ñu ci bëree bëri dañoo fay tey FONGIP ñu bëri dañoo fay c'est-à-dire que yi gars yi créé pour ay kii bëri na mais nag nit ki bu fekkee tey da nga yor tey nu lebal la xaalis nga war a liggéey war a fay sa moroom jël fay mais fayoo mais loolu c'est un problème ñaata milliards ñoo réer ci àll bi ci kenn fayu ko c'est pas normal Pa Amadou Sarr mooy responsable bi c'est le responsable parce que tamit dañ ko wax ni ko il faut moom dañ ko jox suñu xaalis ni ko jëlal nga lebaleel ñu créer emploi yu bari dana laaj résultat mais ku ne xam na ne amul résultat dañuy bàyyi président bi ñuy jéem a nax am na yoo xam ne ay caxaan magu ko président information yi ñu koy jox baaxul nit ñi dañoo c'est-à-dire que bu ñu dikkee ak seen ay rapport da nga jàpp ni lépp gongo président sa askan mi ngi souffrir président sa askan am nan jafe-jafe président sa administration bii xoolaat ko bu baax manifestation yi Dakar yi mais la preuve kay mooy. nit ñi dañu xiif. c'est ça non dañu xiif boo seetloo dans les Auchan da ngay xam ne yow nit ñi dañu xiif sat que kenn ku ko rek rafet mais li ci gën a garaaw dinaa la ko wax tey muy information de taille c'est-à-dire que bul fàtte ne ñi nga xam ne xam nga déjà man yàlla dogal la je suis le président des jeunes opérateurs économiques de Touba am na ñu nga xam ni ñu ngi nekk Dakar ci yenn association yoo xam ne des fois ñu waxtaan ñooñu ñi nga xam ne ñoo nekk marché hebdomadaire yi tey bind nañ ay lettres gouverneur Dakar bind nañ préfet ay lettres bind au niveau des présidents de la présidence bind nañ au niveau des xalifas généraux pour wax leen ni leen nan ñu dimbali ñu continuer suñu ay marché dem di jaayi mesure barrière yi nga xam ne sat na ko dinañ ko def mais vraiment sonn nañ parce que amatul gain journalière pour dundal suñu njaboot. luuma yi nga xam ne dañu ko tëjoon. c'est ça te luuma boobu xam nga luuma dafa garaaw luuma dafa impacté facteur yu bari luuma
ña fa dëkk ca luuma ba dinañ ci gis seen bopp luuma transporteur dinañ ci gis seen bopp luuma maire bañ koy defee dina ci gis boppam luuma commerçant yi jaay ci gis seen bopp ak clients yi nga xamante ni dañuy jënd li ma tuddee commerçant yi nag foofu la yaatu gi nekkee am na ñoo xam ne dañuy jaay ndox am na ñu nga xam ne dañuy jaay ay légumes am na ñoo xam ne dañuy jaay ay fruits jaay daal jaay fruits jaay lépp loolu mooy luuma bu tey kenn ku nekk gis sa bopp dem am na koo xam ne yor loo xam daf ko war a jaay luuma bi la ñëw pour jaay si ko am na koo xam ne tamit luuma bi lay xaar pour jënd si kon économie Sénégal li ko gën a sooxeel loolu ci la bokk maintenant xale yi bi ñu demee nag coow bind kenn faalewu leen te nit dama jàpp ne bu la bindee lettre la ñaan la dara dama bëgg da nga koy tontu mën naa nekk mënta nekk lii moo tax mënta nekk mais nag am sa administration yow ñu lay fay ci xaalis sénégalais bi ñu bind la lettre pour wax la yow faalewoo yow mel ni daal yow doo kii quoi loolu nag frustré xale yi ñu génn. voilà ayca ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne Cheikh Fall ba tey di waxtaane tey waxtaan wu am solo lépp ci biir actualité rawatina xiif gi nga xam ne ñu bëri ràññee nañ ko ci biir Sénégal xam ne Sénégal jamono ji ñu toll nit ñi dañu sonn surtout waa luuma yi ndax xalaatal luuma li mu wax sànq léegi rek ñu bëri dañ ciy jariñu loolu yëpp buntu yëpp bu fattee yaakaar naa ak jaaxle ak tiis lay jural suñu askan waaye dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy discours ministre bi nga xam ne ñu bëri dañu ko ñaawlu dañ ne ministre bi moom warul woon génn ndax bu beneen jour bi gënee tàng moom moo ko waral noo jàngatee discours bi nga xam ne moom def na ko ak yenn sorties yi ñu def ci presse internationale bi di wax loo xam ne Sénégal kat ay mbër ñoo doon manifester ndax dañoo tëj làmb ji noo jàngatee wax yi nga xam ne jot na génn sorties yoo xam ne dafa mel ne dafa gën a taal daay gi waaye fayu ko. Soxna Ami li ma ci ñaawlu moo ëpp li ma ci rafetlu c'est-à-dire que xam nga Sénégal daf dul interroger histoire loolu lu ñu dal rek loolu moo ñu ko yóbbee dañu interroger histoire. man ñi nga xam ne jigéen nañ ma bi ñu indee Antoine Diome laa leen ni du solution bi mënul yor ministère de l'intérieur mënu ko yor parce que non da ko mënul yor c'est-à-dire que koo xam ne dañ la tuumaal ak ndëmm booy seccoo yeelu liir day jaaxal askan man je suis de l'APR marron beige la ndamul président laay wër tey lépp loo xam ne daf ko gàkk nañu ko wax parce que boo seetloo bi ñu tàmbalee ci problème mu fonds yi nga xam ne dañ ko wax Ousmane Sonko day collecté ay fonds ni mu ci doxalee ñu naa ma loi la wóoru woon a laal loolu wóoru ko woon laal je sais que bu Aly Ngouille du ko laal werantewuma loolu sax parce que tamit dañuy politique beneen bi nga xam ne mooy topp mais fonds yi ñu wax noonu mais président Macky Sall bi mu nekk opposition fu na jël na fa ay fonds parce que opposant bu am xaalis amul tey dafa am loolu ba tax tey mu nekk président de la République du Sénégal lu tax du may chance ñeneen ñu am ay fonds pour lan d'accord nañ rafetal d'accord nañ saytu mais wërta am d'accorduñ loolu bi mu defee loolu laay ne kii li catastrophe la ci moom ñu demaat ku ne xam na ni administration dafa war a leer ci problème couvre-feu bi tey lay jeex wërta jeex tey war naa jeex tey heure boobu def na ko fi bi gën a pire mooy problème mu Ousmane Sonko bii ak réew mi ni mu yëngoo xam nga réew su yëngoo man je me dis que apaiser lu baax la mais man après médecin après la mort laa gis man bokkuma ak ñi sax gis-gis ci côté boobu médecin après la mort laa gis li ma gis mooy tey xoolal saccagé yi li ñu fi saccagé ci ay mbiri jàmbur ay station li ñu fi saccagé ci ay magasin jàmbur maire bu ko fekk mooy jaay caaf nga këdd taabalam jël te ci kaw tali bi taal tey ñu ni dina def marche dina def li ñu bëgg a def dana la ko wax ba pare imposer la ko dana la ko imposer ba pare réussir ko 3 jours réew mi di tàkk yow gérer woo loolu mais ana sécurité réew mi patente yi ñuy fay ñun commerçant yi anamu TVA yi ñuy fay ñun commerçant yi anamu loolu dañ koy def pour ñoom ñu fay ci sécurité réew mi sécuriser suñu ay biens sécuriser askan bi loolu nag su amul ba loolu jàll yow nga bëgg a indi yeneen tournure di wax ci ay loo xam ne bi nga waxee tey réew mi yëpp dañoo gàccewu ci discours bi nga xam ne da nga koy def parce que man xam naa ni mënul président bëgg na ko jàppale mais mënul tey it xam nga réew dañ koy coordonné am réew dañ koy coordonné président Macky Sall mënta nekk buur nekk bumbi c'est impossible li ma bëgg a wax foofu mooy Sénégal dafa nekk réew mu nga xam ni premier ministre da cee mënta ñàkk poste premier ministre c'est obligatoire au Sénégal wax naa ko benn ñaar ñett day fekk ne nag gone ak borom bu mu oyof su waxee kilifa dara pour mu bàyyi ci xel day jafe loolu na gën a bàyyi xel loolu am na ñoo xam ne ñu compétent la ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam
ayca dañuy baras si ko rek dugg ci discours Idrissa Seck bi moom it noo ko jàngatee ndax ñu bëri dañu dalaat ci kawam ne moom warul waat la Ousmane Sonko ndax tey li muy wax ci Ousmane Sonko moom ko doon wax Macky Sall tey kon tey bu bëggee taxaw ci nekk ci wetu Macky Sall di wax leen li sénégalais yi duñu ko nangu noo jàngatee wax gi sorte bi nga xam ne def na ko. xam nga politique aussi il faut ñu comprendre ne ay contexte la ay contexte politique day am. xam nga contexte politique ak éthique ak déontologie dañoo bokkul am na loo xam ne éthique déontologie ci nit ki lay nekk nit ki mooy am ngor mooy amugu jub mooy dëggu mooy wax lu leer mooy wax lu mu xam mooy am diine loolu mooy éthique bi ak déontologie bi nekk ci nit ki mais am na lu nga xam ni c'est trop politique tey mënoo nekk tey il faut ñu comprendre loolu quoi nekk opposant Macky Sall ngeen ànd dem élection nga jàkkaarloo ak moom xeex. mënoo wax ci moom lu rafet parce que li ngay wax mooy déstabiliser ko li nga xam mooy mu wàcc nguur gi li nga xam mooy mu wàccal ma toog maintenant bu ngeen demee nag ba yàlla boolewaat leen ngeen nekk benn ànd bokk benn jëmuwaay bu ngeen jëm ku la abali bët nag wan la fa ngay xoole Idrissa Seck ñoo ko abal ay bët fu ñu neex lay xool xam nga dañ ko xam ne comme móot mbaa mott mu mënta wax móot mu ni mott ñaari yooyu mooy di kat tey de. day réglé wul rek ngeen génne ko fi amul werante te it day noppi mbaa mu dem rek. amul leneen ñoom nag bu ñuy juboo ñun duñu yëg mais nag ñun am nañ cër ci wax ji am nañ cër ci nangam en tout cas man que ça soit muy Idriss Seck que ça soit muy Jean que ça soit muy Paul man daal li ma bëgg wax mu leer mooy président Macky Sall na gën a xoolaat parti politique am parti bi jaxasoo na coow yi bëri na ci ñi nga xam ne ñoo koy wër ñu ci bari ay faucon lañu gëmuñu parti bi seen intérêt bopp lañu bëgg Sénégal waroon na passé fii. am na volonté def na ay réalisation yoo xam ne kenn amul loo ciy werante benn président mosu ko def au niveau national am na ay moyens am na ay partenaires bitim réew wóolu nañ ko donc na gën a xool tey bu dematee bu xaalis mu xool fi mu koy injecté nañu waxante dëgg li nga xam ne moo ñu gën a rey suñu at yi mooy terre bi demul cëng dikkul mbay laa te loolu xaalis bu tëdd benn place la mënoon nañ ñàkk président de la république na gën a xool fi muy dugal xaalisu sénégalais yi na koy gën aussi bu ko fa dugalee ba noppi di ko saytu loolu sénégalais yu bari ñu ngi ko ciy mere tayit dañuy gën di ko ci mere tayit ñi ko bëgg moom weesuwun tey ñi nga xam ne dañoo àndan moom politique bon en l'occurrence Moustapha Cissé Lo madame Aminata Touré Aly Ngouille Ndiaye mii ci la bokk Aliou Badara Cissé ci la bokk Moustapha Diakhaté ci la bokk ñi nga xam ne dañoo ànd dem wuti nañ ànd gouverner ak moom mais tey yow li sëñ Saali waxoon rek yor sa jur ca bu ruur nga rey bu yàggee sa jur dana jeex tey nit ku nekk aussi soo mënta muñ ay ayibam matu ko kilifa président na bàyyi xel loolu nit koo mënta muñ ay ayibam matu ko kilifa mu bàyyi xelit promotion des jeunes surtout au niveau de Touba et de Mbacké département bi dafa am jafe-jafe parce que mënuñu concevoir deuxième ville du Sénégal amul ministre amul PCA amul ab DG te sa njabootu politique nekk fi daj lu nekk ci yow pendant des années ànd ak yow ba dara tey dinaa la jox benn affaire gis sa président Macky Sall Baye Bass ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm ci yoon Daaru Musti bi boobu président déggul président de Baye Bass ni ko président soo faloo mbaa doo fàtte gone yi xam lu ko président tontu da ko ni Bass xanaa ma da ngaa jàpp ni ab jaam laa war ab traître la waxi dof yooyu nu ñu koy waxee te wax jooja tey histoire jox na ko dëgg président seetaan na ndaw ñi bu baax a baax ci département bi ci politique Touba dafa metti dafa jafe parce que noonu ñoo bari tey su ëllëgee moom suy gate wala muy promouvoir suy gate wala muy fenn ña nekkan ay noonam tey ñoom lay jàppale ñi nga xam ne seen pexe bu juboon tey du nekk président de la République du Sénégal il faut mu bàyyi xel loolu di sant di gërëm lool vraiment di ñaan réew mi jàmm gën fi yàgg voilà ñu xam ni président de la République sax dañ ko élire démocratiquement koo xam ne bëgg nga mu wàcc ma nga sa politique moom nga xaar élection 2024 koy votal nga votal ko mais nag il ne faut jamais que moom mu jéem a tenter def 3e mandat mosuma ci ànd te it man personnellement bu tenter 3e mandat man je serai son premier adversaire politique ça moom je le dis haut et fort duñ xeex 2012 la fi jaar fi moom mu ñëwaat bëgg a def la Ablaye Wade defoon moom na jaar par la grande porte bu bëggee nekk ONU mu dem fa bëggee dem feneen mu dem fa
wala bokk fi toog su toogee bu ñëwaatee mën na ñëwaat mais troisième mandat moom bu ko defee moom dina yëngal réew mi. mbokki internet yi ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi jàkkaarloo woon ak ku ne Cheikh Fall rek ñaari question rek la ñu dese muy ñaari conseil boo amoon looy conseil président Macky Sall ak président Ousmane Sonko lan lay doon moom la ñuy tëjee. li ma wax sànq rek lay réitéré waat président Macky Sall na gën a xoolaat politique am gën a xoolaat entourage am gën di dégluwaat service de renseignement am trop loolu am na solo président de la république. gis nga su ma ko doon conseil waat beneen conseil boo xam ne moo gën a dëgër mooy réconciliation avec sa famille politique loolu c'est obligatoire su ma ko doon conseillé dinaa ko xam ne ko président de la république ku xat la ku jàpp la ku amul jot la kon donc poste premier ministre na ko delloo si waat beneen bi ki topp mooy lii muy waaj a dugg ñaari solution ñaar rek moo ci nekk amul ñett réussite totale wala échec total mooy xaalis bi muy waaj a génne pour emploi parce que lu ne jaar na fi réussir amu ci kon su tey demee lii ñu ngi ko ñaanal mu réussir tam na ko saytu bu laajee daan mu teg ko ci bu laajee sanction mu teg comité de veille bu dëgër la war a am bu ko amul rek day échoué lii te bu ko échoué c'est fini pour lui. ok Ousmane c'est un jeune aussi que je connais bien Ousmane waaw message la Ousmane c'est un politicien sama benn xarit Serigne Modou Boussa Dieng dina ma déglu parce que émission lañ nekk 2014 dama nekk wakaam këram bon jegeen la muy reer man maa ngi seen émission bi mu ñëw ni ma kaay reer man ko suur naa ma seetaan Ousmane Sonko premier discours am ba pare sëñ Modou Boussa Dieng ma dama ko ne kuy siiw ëllëg ak kuy am tur ëllëg xoolal émission bi ma da ngaa dof la ma wax moo tax keroog moo gisee mu seet Ousmane Dieng Ousmane comment dirais Ousmane Sonko dama reetaan donc loolu jaar nañ foofu 2014 Ousmane bu fàtte ne il monte en puissance parce que man li ma gëm sax dina xaw a féetewaat ci sama côté tuuti c'est-à-dire que Ousmane c'est un politique il a de très bons conseils Ousmane comme ay conseils la contrairement au président Macky Sall il tombe toujours dans les pièges d'Ousmane donc loolu ay détails la yoo xam ne lu mat a moytu la Ousmane li ma koy conseiller mooy il faut que mu soit patient am réew kenn du ko jël ci ay xeex ay xuloo donc ndaw yi ay rakkam lañ ay magam lañ ay doom lañ donc lu leen excité dafa yomb léegi gën a bàyyi bu mu leen di excité ti pour ñu taal réew mi wala ñu yënga nanga am réew kat soo ko bëggee jël tamit nag du nag violence nga koy jëlee parce que réew soo ñëwee fekk mu tàkk ba jeex boo dikkee looy yor looy gouverner problème ngeen rek c'est ça. maa la gën a sant di bëgg lool seen kii ndax yéen moom da ngeen a baax tey seen liggéey dafa professionnel te loolu dafa am solo te it vous êtes suivi et puis vous êtes honnête te li gën a am solo ci journaliste mooy xam da nga tëdd njaaxaanaay vraiment di remercier seen disponibilité ak yëpp ak ñi nga xam ne dañuy seetaan yëpp. merci beaucoup ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant Cheikh Fall bu baax moom sama nit la di ko sant bu baax di ko gërëm di sant Serigne Fall mi ñu àndaloon ci liggéey xam ne waxtaane nii la woon waaye yéen maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam ne nag dama am trondoo léegi ayca jërëjëf ñaanalal leen ma sama trondoo jooju bu baax a baax bu màgg sa wér ci barki Seydina Mouhamed maa ngi leen di jaajëfal di sant ñëpp di gërëm ñëpp ba beneen yoon incha allah